asalaamaaleykum mbokk yi dal leen ak jàmm ci chaîne bi di xibaari football ñu door xibaar yi ci waa Girona ñoom nag yokk nañ seen contrat gone gii di David Lopez gone gi nag contrat am ci atum 2024 mi la waroon a jeex waaye leaderu La Liga bi di Girona yokk nañ ci contrat am ñaari at dana fa toog ba atum 2026 Renato Sanchez nekk ca Rome waa FC Barcelone dañ ko bëgg moom nag agent ak waa Barcelone ak Paris seen diggante ratax na lool gone gi nag pare na ngir dem ca Barcelone waaye day fekk nag Rome pare ngir dagg abbu giñ ko abbu waa Rome dañ ko abbu waaye buñ bëggul mu dem gone gi du mën a dem ca Barcelone googee waaye Barcelone googee nag seen gone gi di Pedri González tey ji bi ñuy amal ay entraînement dafa am blessure bu ndaw waaye li des ci atum 2023 mi nag Pedri du ci footballaat kon match bi nga xam ne nii suba Barcelone war na ko am di ci jàkkaaroog Almeria Pedri González du ci bokk waaye it le 22 décembre Barcelone war naa amal ab match amical match boobu it Pedri du ca bokk Thibaut Courtois di gardien bu Real Madrid moom nag dafa amoon ligament croisé waaye tey ji lim xam ne moo di euro bay xewe ci réewum Allemagne euro 2024 ba moom mi du ca mën a dem loolee de Thibaut Courtois ci jëmam moo xamle li ko waral nag moo di blessure ba moom nag saison am jeex na waaye nag tey ji teg na ci ne du mën a dem ca euro bay xewe ca réewum Allemagne Inter Miami de dana amal match amical jàkkaarloo ceeg Newell's Old Boys nag fa la Messi njëkk a footballé te Lionel Messi sax xamle woon na ne balaa bàyyi football bëgg naa dellu ca clubam boobee ba muy nekk gone nag fa la football ndax ci atum 1994 ba atum l'an 2000 club boobee la Messi football def fa juróom benn at doog a dem ci équipe bi di FC Barcelone waaye nag Inter Miami dana delloo njukkal Messi jàkkaarloog équipe am ba woon di Newell's Old Boys match boobee nag le 15 février lay am Ousmane Dembélé di joueur Paris Saint-Germain suba nag ci 20h Paris buy jàkkaarloog équipe bi di Metz Ousmane Dembélé du bokk ca match boobee li ko waral moo di dafa am blessure Arsenal di liñ bëgg moo di jënd ab milieu terrain ci mercato bi ñu jëm ndax kat Thomas Partey ak Jorginho jamono ji nekkatuñ ay xale Arsenal nag ki mu bëggoon moo di Douglas Luiz waaye gone googee nag njëgam weesu na 50 millions d'euros loolee moo compliqué l'affaire ba jamono ji nag Arsenal ki ñu bëgg moo di Amadou Onana nekk ca Everton ay atam toll ci ñaar fukk ak ñaar ndax kat moom mi mën naa football lool te it moo gën a yomb Douglas Luiz moo tax Arsenal liñ bëgg moo di bu mercato bi ñëwee ñu jënd ko yóbbu ci seen club boobee waaye it waa Arsenal dañoo bëgg gone gi di Ivan Toney nekk ca Brentford nag ba ñu ñoo jaay gone gi waaye tey jii seen directeur sportif ba lim xamle moo di bala ñu koo jaay de danañ ci am offre bu am solo lool maanaam balañ koo jaay dañ caa gis xaalis bu takku loolee seen directeur sportif moo ko xamle Steve Cooper doonoon entraîneur bu Nottingham Forest Nottingham dàq nañ ko gone gi jamono ji nekkatut entraîneur bu Cheikhou Kouyaté ak Moussa Ndiakhaté ndax kat club boobee dese nañoo dox ña nga ca 17e place bu championnat Angleterre loolee nag tax nañu dàq Steve Cooper Nuno Espirito Santos di doomu Portugal moo koy wuutu ci club boobee gonek France gi di Antoine Griezmann nag démb moom lañ tabb mu doon joueur bi gën a mag ci saison bi ñu génn ca championnat bu Espagne loolee nag këru taskaay xibaar gu mag gi di AS nekk ca Madrid ñoo ko tabb mu doon joueur bi gën a xarañ ci saison bi ñu génn Granit Xhaka nekk ca Bayern Leverkusen waaye nag nekkoon ci Arsenal tey ji dafa yëkkati kàddu lim xamle moo di Arsenal de man joxuñu ma woon cër donte maa nekkoon capitaine ba ndax kat dañoo bëggoon ma jóge ci seen club boobee te it nëbbuñu ko woon kenn nit rek moo bëggutoon ma jóge ci club boobee muy Mikel Arteta man nag dem naa ba mu jógi sama xol ak sama xel li ca nekkoon moo di jóge ci Arsenal googee rek waaye heure su ma xalaatee ngir jóge ci club boobee Mikel Arteta li may xamal moo di toogal ci club bi ndax soxla naa la loolee de kàddu capitaine Arsenal ba woon la di Granit Xhaka Thomas Müller di gonek Bayern Munich moom nag légende la ci club boobee waaye dana wéy di doon légende ci club boobee ndax officiel na yokk na fa contrat ba atum 2025 Ferland Mendy di gonek Real Madrid moom nag dafa blessé woon waaye dina toog fukki fan du football moom gone gi di Ferland Mendy fukki fan képp nag lay toog du football Mbaye Diagne di doomu Sénégal nekk ci Al Khadisiyah nekk ci 2e division bu Arabie Saoudite ma ngay dox ak équipe am boobee nag ndax club am ma nga ca première place ba démb nag équipe bii di Al Ohod lañ doon jàkkaar lool match boobee 1-1 la jeexee waaye gone gii di Mbaye Diagne moo dugal bit ba nga xam ne équipe am na ko loolee nag may ko mu am juróom benn bi 6 bi ca 2e division bu Arabie Saoudite La Liga di championnat bu Espagne jël nañ dogal yu bees tàq ndax buñ duggee ci atum 2024 mi waa VAR la ñuy waxtaan ak arbitre yi public yépp dañ koy dégg maanaam ña nekk ci biir stade ba li waa VAR di waxtaan ak arbitre bi dañ koy def ci microcentral bi stade bi yépp di ko dégg ngir nit ñi mën a comprendre dogal yi nga xamante ni arbitre yi ñu ngi koy jël Manchester City di liñ bëgg moo di tàqalikoog seen gone gi di Calvin Phillips waaye nag bu mercato janvier bi ñëwee buñ tàqalikoog gone gi bëgg nañoo dem ca Fulham jëli gone gi di João Palhinha ngir mu ñëw remplacer ko ci seen équipe boobee gone gi nag Manchester kese bëgguñu ko ndax Bayern bëgg na ko Arsenal ak yeneen club waaye Manchester City googee sax qualifié nañ ca final coupe du monde des clubs Urawa Red Diamonds lañ doon jàkkaarlool tey ji duma ko ñetti bal ci dara kon final ya Manchester City moo cay jàkkaarloog Fluminense bu Marcelo final boobee nag ajjuma bi ñu jëm lañ koy joué ci Arabie Saoudite maanaam ajjuma bi ñu jëm François Moug am 19 ans di doomu Cameroun yokk na contrat ca Marseille ba atum 2028 loolee moom officiel na Donny van de Beek di gonek Manchester United aale nañ ko ca Eintracht Francfort tey ji amal na ay visite médicale am gone gi nag dañ koy aale foofee ba saison bi jeex waaye nag bu neexee waa Francfort bu saison bi jeexee ñu jënd ko waaye buñ demee ba koy jënd nag 11 millions d'euros lañ ciy fay ak
4 millions yoo xam ne bonus lay doon mu nekk 15 millions d'euros. Paris de mi ngi ci détail yu mujj yi ngir jënd gone gi di Lucas Beraldo gone gi am 20 ans nekk ca Sao Paulo di championnat Brésil jamono ji nag Paris jege nañ lool ngir xaatimal ko contrat 20 millions d'euros la Paris def ci gone gi danañ ko jënd yóbbu ci seenub club. Elmas nekk ca Napoli di doomu Macédoine waa RB Leipzig dañ ko bëgg te jamono ji nag def nañ ci offre buy toll ci 25 millions d'euros waaye waxtaan yi mi ngi wéy ci diggante Napoli ak équipe boobee di Leipzig. Clément Lenglet di gone ak Barcelone ale ko ci Aston Villa waaye club boobee amu fa temps de jeu jamono ji nag ñaari club nekk ci Italie dañ koo bëgg muy Napoli ak AC Milan. Barcelone nag jamono ji mi ngi waxtaan te pare na ngir nangu gone gi di Clément Lenglet jaay ko benn ci ñaari club yooyee. gaynde Bitsecourt yi jamono ji nag ñi ngi waajal seenu coupe du monde boobee nag ci weeru février lay am jamono ji ña nga ca Iran di amal seen match amical tey ji nag Iran lañ doon jàkkaarlool waaye gaynde yi ñoo am ndam dóor Iran ñaari bal ci benn waaye suba it danañ amalaat beneen match boobee it Iran lañ ciy jàkkaarloo waat ndax dañuy tester équipe bi rek bala ñoo tëj xibaar yi ñu jox leen classement fukki gaynde yi nga xam ne ñoo ëppale ay bit ci championnat yi. Abdoulaye Sima nekk ca Rangers Glasgow moo nekk ca bopp classement ba am na 14 bi maanaam fukki bit ak ñeent ca ñaareelu place ba Sambou Soumano moo ca nekk moom nag ma nga ca US Quevilly nekk ca deuxième division bu France am na fukki bit ak benn maanaam 11 bi troisième place ba Sadio Mané moo ca nekk ca Al Nassr am na 10 bi maanaam fukki bi ca ñeenteelu place ba Yannick Gomis nekk ca Aris Limassol moo ca nekk moom it am na fukki bi waaye it ca juróomeelu place ba Mame Baba Thiam nekk ca Kayserispor moo ca nekk moom it am na fukki bi juróom benneelu place ba Serif Ndiaye nekk ca Étoile Rouge de Belgrade moo ca nekk am na juróom-ñetti bi juróom ñaareelu place ba ka ca nekk moo di Mbaye Niang nekk ca Adana Demirspor moom it am na juróom-ñetti bi juróom-ñetteelu place ba di nga fa fekk Nicolas Jackson moom it am na juróom-ñetti bi Makhtar Gueye moom it am na juróom-ñetti bi Kaali Sène moo tëj classement boobee nekk ca Lausanne Sport moom am na juróom-ñaari bi ñi nag ñooy fukki gaynde Sénégal yi nga xam ne ñoo ëppale ay bi xibaar yi boolu na mbokk yi cant ngërëm ñeen leen abonné leen bu dee defa goo leen ko dig daje beneen yoon ci yeneen xibaar jaa ngeen jëf